ngi noonu dem na bokk jom ñoo yore bal bi bokk jom ñoo yore bal bi ba léegi xale yi bokk jom yi ba léegi bokk jom Dossard numéro 11 jox na ko mu defal ko benn y a pas de hors-jeu dem na Dossard 14 day centré mimé na ne janjang daal di daanu attention bal arrêt lu muy def centré na ko attention gardien bi jàpp na ko facilement sans pression. bal bu baax pour le moment loolu la jeu bi joxe gum daal loolu lañ gisagum. ok merci beaucoup mi ngi noonu ana le jeu bi mu def ndekke moo yor bal bi day centré wal Moustapha Thiam ay dem coup franc encore mi ngi noonu hey lu calme match bi moo gën mi ngi noonu moom Niass man na li muy def Son la ko jox na ko Son mi ngi noonu vraiment defar na ko waaw defar na match bi match day am fu muy toll arbitre ko mën a defar na ko félicitation Niass félicitation Niass règlement la su ko neexoon mu ruus ko waaw mais jox na ko carton Son lii tamit day wàññi tension match bi mi ngi noonu jaajëf moom Niass ñu ngi koy bégee di ko siyaar numéro 2 ak numéro 11 ñoo fa taxaw sëñ Modou centré na dugg na ci yaali gi la jaar dugg na sëñ Modou Piol Dossard numéro 2 ak numéro 11 ñoo fa taxaw sëñ Modou centré na dugg na il faut nga nuñ koy waxee il faut nga bàyyi xel ci li ngay def mais loolu yombut lu muy dugg gardien yaali lu ma gëj a gis yaali ñi sant yaali maa ngi leen di bégee di leen si. Donc voilà, un match qui va être tactiquement joué. Voilà, il a fait un appel là-bas de l'autre côté pour changer le jeu. Le numéro 4 dans la boîte, le numéro 14 de Bokk Jom qui va revenir avec son ballon, il est tombé. Suite de monsieur l'arbitre. Il va foncer le numéro 11, il est épaulé. Merci à Seri Saliou Kane, sans oublier Domou Nerlé. Nous sommes ici à la première paire de jeu pour ce match comptant la coupe départementale de Mbacké. Encore le ballon est là, il s'appuie dans l'autre, le numéro 4, occasion frappée. Il frappe pour justifier le gardien. Égalisation de Ocas. À la 22e minute de la première période. Encore le ballon est là. Quelle frappe somptueuse, quelle frappe lumineuse, une frappe longue soudaine qui a laissé aucune chance au portier de Bokk Jom. Un but partout à la 22e minute de jeu. Les supporters jubilés. Les supporters sont en train de chauffer les grandes de Mbacké encore, comme toujours. À chaque fois que ça casse tout, à chaque fois que Bokk Jom est là, c'est comme ça. L'ambiance devient de plus en plus extraordinaire. Ici à la Lose, les gens sont debout pour célébrer ce magnifique but, cette magnifique l'égalisation d'orgueil, attaquant de Bokk Jom. Le Ocas, les rouges et blancs égalisent. Merci. Un match comptant pour la coupe départementale. Voilà, il a percé encore. Il va faire une autre passe.
Continuez, Inch'Allah. Les rouges et blancs, bravo à vous. Vous êtes braves. Vous êtes des gagnés, vous êtes des guerriers. Et on est fiers de vous, mes très chers. Le chemin va continuer. Voilà, il va faire ça comme le mérite de venir. Et la défenseur est là pour arrière danger à l'ultime seconde et dégager le ballon de l'autre côté. Ça sera toujours pour les 50 occasions de repasse. Il va frapper encore. Le autre frappe qui va mourir l'autre côté. Les joueurs de Ocas, ils viennent en surnombre dans la deuxième moitié du terrain de Boko Djom. Et ça pose beaucoup de problèmes pour les défenseurs. Rapidement joué dans la boîte. Une tête d'attaquant de Boko Djom, mais le gardien a d'autant Ocas. C'est venu une tête. Voilà, il a doublé la mise. C'est venu une tête. Voilà. À la 31e minute de jeu, le joueur de Boko Djom sur un corner qui nous de la droite vers la gauche. Il a anéanti le gardien, une tête de croisée qui n'a laissé aucun sens au portier de l'AS Ocas. Vêtu en vrai plançoir. Voilà, beaucoup de brevets et reprend l'avantage ici au stade municipal de Baké Ocas. L'expérience de Boko Djom répond. Voilà, les assauts vont se multiplier encore davantage. Vu la physionomie de ce match, c'est un match ouvert sur tous les plans. Qui va marcher encore et malheureusement aéré. Mais la défenseur est là en danger. Ils ont le ballon pour Boko Djom. Ils ont le ballon à l'ultime seconde pour foncer de l'autre côté. Il va écarter peut-être. Il va revenir sur le centre à Cordo. Il était court l'attaquant de Boko Djom pour tirer la mise. La façon de défendre, c'est d'attaquer. Un coup franc, une tête interceptée par le portier à deux temps. Autre frappe, nous avons traversé ça. Il a touché le montant. Le milieu tireur de Ocas qui a fait égaliser à la 40e minute de jeu. Numéro 4 de Ocas. En tout cas, les attaquants sont prêts dans l'espace de réparation de Boko Djom. Une tête peut-être. Une tête, oui, c'est celle de la défense. Écarté à deux temps par le défenseur encore. Ça va revenir de l'autre côté pour le numéro 4. Le tireur pour avoir un demi-corner dans la boîte. Et le gardien là va accueillir le ballon proprement couché pour prendre tout son temps. C'est la fin de la première période sur le stade municipal de Mbacké entre Boko Djom et Ocas. Ocas qui mène au score 2-1. Donc on va attendre la deuxième période pour voir ce que ça va donner, si Ocas sera capable de réagir pour égaliser ou bien si Boko Djom va encore renforcer pour voir. Merci. taxawal nga tus ko et arbitre nee na jeu ba tey dara xewut bal aéré sa kaw corner arbitre wax bal arrêté la corner day yëkkati waaye yëkkati ba baaxut simet la def bal bi nee na simet na wala corner la delloowaat da retourné waat corner bi encore 1 pour Boko Djom 2 ayca day génn wala du génn kenn daa def attaquant bi mooy récupéré Ocas yor bal bi di doxal noonu Ocas def tolonnaat bu ndaw dugal bal bi jeu rapide lañu def noonu gisuñu kenn corner la ñuy football Ocas ñu jiitale ko ñaari bal moom mu daal di si topp toftal benn di wutiwaat beneen ba tey ña nga xam ne ñoo di waa Boko Djom ñoo ak bal ba ña nga xam ne ñoo di waa Ocas ñoo yor bal ba di dem ñoo ngay sa kaay Boko Djom Ocas def na frappe ba tey Boko Djom daal di koy génne mu doon li nga xam ni moom moo di corner def passe si ay ab joueur Ocas ba tey gone gaa ngi doxal noonu waaye tëgg mi tollootul
supporter Ocass seenu tëgg tollootul waaye supporter Bokk Jom yi ñu ngi yëngal na mu gëne waa ci mi ngi noonu ba tey Ocass hors-jeu la arbitre bi wax hors-jeu la arbitre bi wax Ocass ba tey noo yor noonu bal bi di séddale di xool nan la ñuy def ba lijjanti day dem Ocass day dem bi Ocass bal bi di séddale di xool nan la ñuy def ba lijjanti day dem Ocass day dem centré waat nañ Bokk Jom 2 Ocass 2 ba tey ballon pour l'ASC Bokk Jom noo yor bal ba Ocass sakooti na bal ba Ocass a ngay demat ar nee na ko fo Bokk Jom moo yor bal bi noonu di doxal ci milieu terrain bi numéro 14 ba Bokk Jom moo yor noonu day dem wala lu muy def day dem wuti na Bokk Jom ko moom Bokk Jom ba tey bal baa ngi seeni tànk def na paas def daa di rëdd bu ndaw Bokk Jom day dem Bokk Jom troisième but Bokk Jom dugal troisième but Bokk Jom day dem Bokk Jom troisième but aca mi ngi noonu ba tey Ocass 2 Bokk Jom 3 47e minute de jeu ba match ba jeexul ma ne ko ba match ba jeex demati nañ Bokk Jom dematino Bokk Jom ma xamoon Ocass ma xamoon ñaari kuy mag day dem ba tey foofu doo fa jaar fatt nanu ko ba mu dëgër ba tey protégé na ko bal bi génnagul xeex ba sabal ba arbitre baa ngi taxaw di la xool nee na ko coup franc nee la jëm def na sa góol bi daal di ko jàpp facilement daal di tëdd ak moom demati nañ Bokk Jom Bokk Jom ballon pour Bokk Jom 6 mètres match ba daa jeex match ba moom ni mu jeexee ñàkk na xorom di aca mi ngi noonu fait temps Bokk Jom 3 ñi nga xam ne ñoo di waa Ocass am 2 match ba jeex na jaa ngeen jëf kon ba beneen yoon incha allah